masuli fi say jaloore Gaynde Fatma la yàlla ndax mu ma Cheikh Mbacké ma di sab jawal ma way la man gontu naa la jàng naa la xëy la ma góor fi yow te naa la may sa larsa yaa tedd yaa teggi nu am teraanga yaa ñàkki tuuma yow amuloo yaraanga yaa gaaw ci soxla waa Kajoor ak Njambur ku nekk naa Cheikh Mbacké fay na saay bor waa Gisiin waa Jolof ak waa Saalum Gànnaar ba Fuuta ñëpp naa la maalum doo fàtte loo ka dox di botte doo futi kooka suti kooka botte doo botte doo gëdde te yaa nuy woddu yàlla na say bañ yëpp xëy ni koddu walaayi baax bu doon tere amay bañ doo gis ko bañ Serigne Cheikh Mbacké mbaa bu koy foñ du njani kenn waayu ñëw mu yaatal soppeem yaa bañam yi dunu ko baatal du wetagum soppeem ba tax mu bombe du wet ci biiri noon ba defa njombe xajul fu sew musu la jëw du wax miim te foo ko jëw ñu caw la waaye nee den xii këri tabax ngay séddale Ndakaaru ay junni ngay séddale Ndar ba Daaru piisi mbasen ak toli ceeb ak saaño ngay maye yow waaju la gedd gaañu Mbacké ba Jurbel boo fi gis muy tuuse sa boŋ la yor waaju la bañ moo xuuse jëy li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal ku bañ Serigne Cheikh Mbacké yàlla du la baal te yàlla cay Serigne bi maaka waaru warkat bu mag ba war na Tuuba daawu kadoom sangu murid yi tey maj soobu jëm si boromam yàlla may mahboobu benn ku nekk lu mu dee ci jublu nay lu mu xam mbaa lu ko moy lu jàllu xawsu zaman ba wuutu woon Cheikh Bamba nekkoon xalifa ba taaga jal ba fekki na tey baayam ba magam ja wéetal na gox yi Serigne Fallou Mbacké wéetal na gox yi yal na seen gis la ma jooy ko marsiyaal ko wax jaloore yi mu fi def seen man na jëpp fóore ma njëkk laa wax waxi Cheikh Moussa Ka ci marsiyaal maam Cerno gëm na baax ka duniya bu doon këru saxoo di yaale xayrul wara waa Makka duñu ko jaale duniya bu doon këru saxoo di yaale kon Serigne Saliou Mbacké waa Touba duñu ko jaale duniya bu doon këru saxoo di yaale kon Cheikh Mourtada Mbacké waa Touba duñu ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Makki dégg su yóbbu Ahmadul Makki bu bàyyi sunu maam Cerno Ibrahimu kële di xaatimu kële maxduumu yooyu ba yi jàmbe ko wax ca way wa
dem Sëriñ Falilu loolooy lay waaw walaay xam naa ni demam kii mbas la bu toog palaas ba daal di xam ne mbër la moom Teresa jëf gi mar na ko Teresa ci sëriñ bu mag ba ndaw lu bette fukki fan ak benn raka ci gàmm aduna jënd fi mbër mu am xaram jasam aduna war ganu teewal sa bopp aduna war ganu teewal sa bopp xam naa ni léegi sa baraaji rabbu alarba jeeja xaf sa sin jantam ba mel na ni jeeja wam sa sin bisam ba bésu keroog mbooleem lu doon gaar jéeri wax na jëm këram ga ndaw lu biire